jàngalekaay bi teen bi mais sëriñ bi man Tafsir moom ju romboon na dimension boobu barki rasulillah gis nga tuubal ku nekk mënu ko man mii di satam tuubal naa ay tubaab ay nasaraan ay français ay allemand ay anglais ay américain maa ngi ànd ak taalibe yoo xam ne ay dañoo diplômé licence en anglais mën nañ maa jàngal man fan laa ko jëlee ci barke maam Tafsir moom Ndiour ndax moo jur maam Babacar Ndiour maam Babacar Ndiour jur Cheikh Tidiane Ndiour Cheikh Tidiane Ndiour jur ma buñ ma jurul woon du ma am dara wala boog ku judduwul mënoo am dara kon ñu ngi nuyu ñëpp mboolem ku fi teew ñu ngi lay nuyu di la ziar di la bégee di wax ne nag lii am nañu bëri na dafa yeexul kilifa diine dafay programme léppam lii bu fekkoon dañ ko tàmbali woon kon du baax heure bii la baax heure bii nga xam ne tout est mémorisé fi mu nekk nii li ñuy wax mu ngay dem ba Amérique di dem ba Allemagne di dem ba Angleterre di dem ba fépp fii ñu toog nag rusuñu fi dara ndax ñun suñu maam dama ne ku tabax juma 1906 fondement ko 1906 mu pare 1908 9 ñu inauguré ko sëñ Touba def fi ñetti téeméeri dërëmu nguur du fasu wajan ku sa maam jox ku sëñ Touba jox sa maam addiye rek ñëwal wax ñu ko fii fan la kan la fan la ak kan la ku maamam sëñ Touba jël addiye jox ko sëñ Touba la ñuy jox waaye mosuñoo dégg ku sëñ Touba jox li may wax nii nag damay toog ak ay mbàkke ñu def li ñuy def ma def li may def waaye fii la ñuy mujjee ñu ne fan la ma ne Thiès sëñ Massamba Mbàkke la jox ñetti téeméeri dërëmu ngurdu ak fasu wejan te ku xam sëñ Massamba Mbàkke ku ko xam ne ku sori ci sëñ Touba la lu sëñ Touba bind sëñ Massamba commence waaw ubbil ko micro bi jox ko boobu wax nañ ne bi mu amee indee ngurdu bi dafa jaar ci benn kër taalibeem ñi jox ko fa néeg mu fanaan néeg boobu tey jàkka lañ ko def ba sëriñ Massamba génnee kenn fanaanatu jël dañ ko def jàkka at mu jot ñoom dañuy màggal lii bis bi sëriñ bi indi woon ngurdu bi fii at mu jot dañ koy defal ak cant sëriñ Abdou Karim Mbacke ibnu sëriñ Modou Fadi Xari Mbacke moom moo koy def man mii dafa ci invité ñi fekk fa sëriñ Massamba yu bëri maire bi ñuy wax albendo yi ca Tëngéej foofu laa xamante ak moom mu ne ma sax ci famille bi la bokk at mu jot da ciy teew continuer kon waaw ak ça bismillah la Dior Diop moo ko jëkk a denc ñëwal mën naa taxaw ñu ñëpp nañ ko dégg waaw la Dior Diop moo ko jëkk a denc la Dior Ngoné Latyr moo ko jëkk a denc bi mu ko dencee soxna si romb Serigne Touba ci pencum Kajoor biir bi ay wàllu wuti ci yëngu Serigne Touba woo ko ba mu ñëw mu am nu mu déyante ak moom xool la Dior waxtaanoon moom ba ñu jubóo ci kaw kàddu mu taxale ko la Dior jël ko dénk ko bàyyee Mamor Anta Sali sëñ Massamba jur bi mu ko dénkee Mamor Anta Sali jamono yi Mamor Anta Sali nekk na mag moo xam ni yaakaar ñu woon ci mu am dox ndax sëñ Touba mat na bàyyi sëñ Massamba sëñ Touba mat na ci moom bàyyi ci lim ko mag soxna si ñëwaat dellu siwaat ci sëñ Touba ñu ko yaa ngi may jox sa waajur wii dem muy mag te man damaa bëgg ay doom ndax amaguma tu tànn ndax dinaa mën a am doom sëñ Touba ni ko di nga am ay doom te doom yi ngay am kenn du leen yónni maanaam ci nit du leen yónni ci kaw suuf ci la sëñ Massamba judd bi mu juddee ñu jox ko sëñ daam mu Mamar Anta Sali làqu ñu jël sëñ daam kujje jabu jox ko sëñ daam kujje jabu am ci sëñ Ibra Lo sëñ Amsatu Lo yaabati mu'tamin bi imaaka wa kaza ayubun li durrin massahu fa uzila anhu durra ak sëñ Ibra Lo ak sëñ Amsatu Lo ak sëñ Abdou Karim Lo muy juróomi doom yooyu la soxna Isa am ci kaw suuf demoon na ba yegg ci di ko wax la jeune ba ki amul bàkkaar kon
jërëjëf témoignage boobu am na solo parce que waaw dafa fekk fii dama ne fii Kër Leer la lu nit gàtt xam-xam riwaaya xam nga ne fii Kër Leer la Kër Leer nag buñ fay wax lii mënta ñàkk mënul ñàkk ku ne dinaa fa wax ba mu jeex te kenn du dugg ci sa wax kon xamoo fi ngay waxee fi may waxee fu ma xam la 2017 lañ ma invité conférence ca Paris man sëtu Tafsir Mon Diour dama ne dafa am loo xam ne bu jotee rek day yomb ndax kër gii xam nga ne tey li fi jàng ci ay nit kenn xamut nuñ toll Serigne Touba du def alalam foo xam ne dara newu fa du ko fa def moo tax boo wëree réew mi dama ne fi mu joxe addiye boo ko wàññee boo ne benn ñaar doo ne ñett loolu lu ma leer na lu ma wér la ndax li muy wax nii am na lu nekk ca gannaaw waaye conférence bi dafa nekk ci wàllu tëj moo tax mënuma caa dem waaye man def naa juróom-ñaari at daara kër sëñ Touba tarbi bañ mu xam seexal ma fi may wax ak yow nii mbooloo mu bare mu takk moo xam ne xajut fii laa yor te bu déwénee buñ fi yàlla bàyyee jàmm ak salaam dana wuute ndax lépp ñoom ñoo koy def ñooy bale jumaa ji ñooy def lépp ñooy peinture jumaa ji ñooy def lépp dama ne sëti maam Tafsir Mon Diour ay sëtaati sëtam ñoo jóg ngir xam ne seen maam liggéey na ci diine loo xam ne bu ko keneen liggéey it bëriwul ndax dama ne mbër mu toll ni Serigne Touba fu mu yëkkati alalam joxe yëkkati aw fasu wajan wala naaru góor joxe jël rakkam ju sës ci moom rëkk te rëkku ko muy sëñ Massamba Mbacke mi nga xam ne lu sëñ Touba bind moo ko maas dama ne loolu dañ ko war a gëstuwaat dañu war a xoolaat lan la lu xew qu'est-ce qu'il y a dama ne maam ju ne daa jox sëñ Touba waaye ñun suñu maam sëñ Touba ko jox loolu rek day na màggal kon nag bu nu mobiliser woo topp suñu gannaaw baay yii fëskee ne dundal bërëb bii fekk leen ca ndax dañ leen cee fekk waaw suñu baay wax na ko léegi muy imam waaw fii lépp noo ko fi def wax na dëgg waaye nag nun danoo xam ne ñoom danoo toll ci ñu war leen a wàcce nag ñun ñu féetewoo liggéey bi waaw moo tax jumaa ji am nañ ci projet boo xam ne buñ jógee ci conférence bi projet boobu ci lañ jëm mooy defaraat xabru moom Tafsir Mon Diour ba mu méngóog ni mu war a mel waaw loolu nag tàllal nañ ci loxo ñëpp am na ñoo xam ne jot nañ cee def dara am na ñoo xam ne tamit woowaat nañ leen ci parce que liggéeyal yàlla la waaw kon nag ci turu sët yëpp ñu ngi xamal suñuy bàyyi ne ñun jaay ñu benn utuñu daraja utuñu daara ñun ñu ngi ci seen suuf luñ soxla rek nañ ñu wax bu ñu amee fu ñuy yónnee ñun mat nañu ay ndaw bu leen neexee ñoom nañ toog ñu yónni ñu fuñ ñu yónni xam nañ nan fa war a toogee xam nañ nan fa war a waxee waaw loolu yëpp mu ngi aju ci kàddu gi nga xam ne sët yi dénk nañ ma ko pour ma jottali leen ko di tàllal loxo nag mboolem koo xam ne kilifa diine nga ci Thiès ñu ngi lay tàllal loxo xam naa loolu caravane boobu dinañ ko def incha allah sët yi dinañ dajaloo wut ñoo xam ne ñoom la ñuy yónni ñoom la ñuy délégué bépp kilifa ci biir Thiès nga xam ne sunu maam moo la dalal dinañ ñëw toog ak yow saafonte ak yow wàcc ba ci suuf wax la li nga xam ne moom la ñu nar ñun famille maam Tafsir Mon Diour ay sëtaati sëtam waaw di nuyu nag sunu bàjjen yi nga xam ne ñoo toogee nii am bii am nañ ko waaw fi gaa yi fanaane arasa kursi yu nga xam ne kenn du fa dëkk ku fa demit da ngay del si képp xam nañ fa dañ fay dem comme ni fa nit ñi di demee dañ ñuy sàkkoo ñaan ñu di fa dem di fa wut lañ ñuy sàkkoon di ko joxe di ko séddale barki rasulillah kon saay rek baatin laa la wax de waaw kon yéen dañ leen a invité ci sunu li nu bëgg a def ndax dafa am lu nu bëgg a def waaw waaye xam nga loo gis rek waxin la dégg-dégg la laaj waaw ma ne waxin la waxin la maa la dàq aalu na waaw aaloo ma aalu bu baax de te man sax du ma aalu de Baye Fall yaa ngeen toog de
man ñi ma àndal ñu ne yor seen i ñeñ te am na ñeneen ñu làqu fële ca gannaaw xam nga gendarme yi bu ñu dem intervention benn oto la ñuy yóbbu mais dañuy yóbbu yeneen oto nag làq ko ca gannaaw bu naree ñàng nag ñu ne gars yi kaay leen kon di nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy caméraman yi dama jàppul tur yi waaye ñu ngi nuyu ci turu famille bi ci turu sët yi ñu ngi nuyu caméraman yi bu baax a baax a baax di leen ziar di leen bëggee vraiment liggéey bi rafet na waaw waaw di nuyu population thiessoise bi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar vraiment jàpp nañ ci parce que boo xoolee oto yi gaare fii caméra bi sax après war naa mën a jël oto yi pour ñu xam ne affaire bi réussir na total te c'est la première fois c'est la première fois kon mu war la ne vraiment suñu doolee dolliwaat day baax te ni ñu koy defee wax naa ko sànq xam nañ ko mooy organiser waaw parce que diine moom amul organisation mais nag boo ko bëggee doxal foog nga organiser loolu rek la waaw ku la dàq organiser rek day dem sax ba foog ne bañ foog ne sax maamam fi jiitu fekk maamam Mbacke Demba Ndiaye la ñëw yàggul dañ ko daan abal fii muy jiite waaw di yokk formation waaw góor gi dem ba wóolu am fu mu la joxañ nga dem dëkk fa waaw ma nëbb li ci des kon am na foo xam ne nag buñ fa tolloo ñun sëtaat yi duñ nëbb dara yéen bàyyi nëbb leen waaye ñun am na loo xam duñ ko nëbb parce que ñun dañuy dem ci jotaay yi di dégg dañuy dem ci jotaay yi di dégg ay façon wax yoo xam ne wax a koy weddi publiquement waaw kon nag suñu bàyyi jox nañ leen cër teg nañ leen fi ñu leen war a teg waaye ñun nag am nañu engagement nag waaw te duñu ay jaayil waaw duñu ñu xamul dara ñun képp boo leen ñu bàyyi mbir mi mën nañ koo doxal waaw kon nag yéen saa bu nu organiser rek dañuy ñëw laaj leen waaw nun lii lan bëgg a def noo leen ko gisee ngeen nii ak nii ak nii ñu doxal waaw waaye duñu xëccoog yéen dara duñ leen bundu xataal ci dara waaw soo leen soxlaa xaalis sax woo leen ñu ngeen ne man de damaa soxla 200 000 500 000 ñu doobale ko ci banque bi jox leen 1 million ñu jox leen ndax yéen a tax ñuy liggéey seen ngërëm dong lañ soxla ngir ëllëg ñun dañuy toog fii suñuy sëtaati sët toog fii ak suñuy doom dañoo bëgg li ñu leen di defal suñuy sët ak suñuy doom bu ëllëgee ñu defal ñu ko loolu mooy àddina waaw kon nag ñi ci joxe ñëpp muy Papa Tamsir Ndiour waagu ñaay joxe na sant nañ ko bu baax ci lim joxe waaw muy Papa Tamsir Ndiour États-Unis moom tamit joxe na lim joxe jarul ñu koy lim seeni wërsëg ñu yëkkati ko joxe ko ci kër gi waaw kon nag ñu ngi sant ñëpp waaw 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 waaw